mbaa yéen a nga ca langue politique ci réew mi ñëpp a nga woon démb ca palais de la république ngir sumb waxtaan wu yaatu ngir xeex coronavirus mu génn ci réew mi. soleil national ne fukk ak juróomi kàngam bokk ci l'opposition parlementaire bi démb njiiti réew Macky Sall dalal na leen te ñoom ñëpp nag bañ ci génnee rafetlu dogal yi nga xam ne njiiti réew Macky Sall jël na ko ngir coronavirus génn ci réew mi. rax ci dolli ku li politicien ci Sénégal ne danañu def lu ñu mën ngir jàngoro coronavirus gi bañ a lawali bankaasam ci réewum Sénégal ba noppi génn réew mi. yéeglekaay bi na tey nag njiiti réew Macky Sall lépp ci audience da koy teg ci suuf nekki ëllëg ci alxames gi dina dalal yeneen i kàngam rawatina ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay premier ministre ci Sénégal bokk na ci Cheikh Hadjibou Soumaré Abdoul Mbaye ak Cheikh Tidiane Gadio ak ñeneen. réew mi quotidien Idrissa Seck njiital parti réew mi Ousmane Sonko njiital Pastef ak Khalifa Ababacar Sall maire bu Ndakaaru boon ak ñeneen démb ñu ngi woon ca palais de la République njiitu réew Macky Sall dalal leen ngir ñu xool nan la ñuy def ba jàngoro gi génn ci réew mi. yëglekaay bi ne coronavirus xaw ma lu mu mënul den waaye démb boole na kàngami ci langue politique ci Sénégal. critique ne code yi ci boppam la dindi ndaxte démb frontière amul diggante l'opposition be nguur gi ca palais ba ndax ñi nga xam ne duñu jaaroo taal ginnaaw jafe-jafe yu tar yu ñu amee jiitu réew Macky Sall dale ko ci procès ay tëj ci kaso yu ba ci sax dàq ci fonction publique bi ñoom ñëpp nag lépp teg nañ ko ci suuf doon benn say tey ji am benn noon kott muy coronavirus. le témoin ne covid-19 di coronavirus mooy yóbbu l'opposition bi ci Macky Sall. Idrissa Seck ne waxtu wi nag du wax du coow waxtu doon benn la ngir daan suñu benn noon bii di coronavirus ngir mu génn ci Sénégal. Malick Gakou njiitu grand parti ni réewum Sénégal la soxla te bu soxlaa ñëpp ñàkk kon daal fi mu ne ni intérêt général la ñëpp di xeex. Khalifa Ababacar Sall maire bu Ndakaaru ba woon ñun ñëpp a nekk ci danger maanaam kenn mucc ci moo tax nag li war a jamono ji mooy àndandoo doon benn say samp guerre suñu diggante coronavirus. Ousmane Sonko ne guerre dëgg kenn la ñu nekk te suñu ennemi jamono ji du kenn du lenn lu dul coronavirus. professeur Issa Sall ni togal yu njiitu réew Macky Sall jël ñëpp ànd nañ ci dañ ci xar suñu tànk tubay ngir mu sotti. Les Échos ne l'opposition bi ci Sénégal démb wuy jële njiitu réew Macky Sall ginnaaw woote gi mu def ngir ñu àndandoo doon benn xeex coronavirus. waaye nag Ousmane Sonko ne la nga xam ne nag mooy koppari ñu dajale teg ci table gi ngir xeex bi la jàngoro faw ñu dugal ko fi mu war a dugg. Malick Gakou ne ko Ousmane Sonko nag réew mi soxla te saa wu réew mi soxlaa xamal ni ñëppay ñàkk te lépp liy par loolu dañ ko war a teg fële xool intérêt réew mi ñun ñëpp ñu ànd dox ci. Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade gi nag moom ne dogal yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall jël na ko ànd na ci ba mu jeex tak même bu dee teewu ci ndaje ba. Cheikh Modou Kara nag moom kenn du moom ndax la fa def kenn defu ko fa. Les Économies ñëpp ñi nga xam ne njiitu réew Macky Sall dalal na leen joxewuñu loxo waaye Cheikh Modou Kara moom borom bax-baxaa ñaari loxo lu nuyoo njiitu réew Macky Sall ba noppi ni ko ngir jàngoro du law ci miim réew ndax ay laafam damm na ko. laas ne l'opposition bu Sénégal noppi nañu nag léegi ngir xeex ak jàngoro coronavirus covid-19 moo gën a fort big femme ndax dialogue national bu nu sumu ci miim réew kàng mi yëpp tegu ñu fa seen tànk ndax bu ñuy jàppee ne ay caaxaan la ñee gëmuñu ko waaye na covid-19 gi tey ñoom ñëpp boole na leen dajale leen ñu doon benn fas yéene xàccandoo dóorandoo. L'observateur moo nga ca junniy milliards yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall teg na ko ci table gi ngir xeex ak jàngoro coronavirus yëglekaay gi ne yokk nañu tamit yeneen juróomi milliards yoo xam ne jëwriñ gu ñu dénk wàllu paj mi Abdoulaye Diouf Sarr lañ ko jagleel ngir xeex gi gën a tar yëglekaay bi ne njiitu réew Macky Sall jël na benn million ci salaire yi nga xam ne mooy salaire lu ministre yi dolli ko ci xeex bi. enquête ne séddale gi nag mooy doon jafe-jafe ak na la ñuy taxawee ci junnik milliards yi mooy coono gi Mamadou Dieng UNACOIS jàppoo ni la war nag jamono ji mooy ñu samp ab comité boo xam ne ñooy taxawu secteur informel gi ngir ñu gis seen bopp ci doxalin gi Momar Ndao Ascosen junniy milliards yi la ca war nag mooy njiitu réew Macky Sall fay ci facture ndox yi facture courant yi ak luyaas yi juróom-ñaari doomi aadama ñoo yokkaat ci limub ñi amee jàngoro coronavirus gi ci réew mi yóbbu mbir yi ba juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett maanaam 78 personnes ñoo amee jàngoro coronavirus gi ci Sénégal ngir bañ loolee yokk moo tax jëwriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi ak naataango bi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ñoom ñaari ñëpp jël nañuy mesure ngir loolee bañ a yokk ci mim réew Aly Ngouille Ndiaye ni mesure yi ñu teg képp ku ko jalgati ñaari weer jàpp ñaari at mën na laa xaar ci kaso bi ak i alamaan boo xam ne ñeenti junni la jàpp téeméeri junni yéeg léekaay bi ne Aly Ngouille Ndiaye kay ak i gaayam tàmbali nañu seen liggéey ginnaaw couvre-feu bi démb askan wi lu metti la ñu daj ak i dumaa ki dàqa ji te luy ji njaag nag waaye takk deru kaaraange yi ñooy njaag vox populi démb nag askan wu Ndakaaru daj nañu lu mburu du daj ci taal laast ne waaye takk deru kaaraange kay démb dañ doon toroxal askan wi di leen duma ak di leen fitnaal Les Économies ndigal ba wàcc na bàyyi ko ci sëñ Mountakha Mbacké xalif général des mourides ndaxte nee na ci ab déclaration gi mu amul ni ki démb tëj na ràpp jumaa yi ba noppi di sàkku ci askan wi ñu julee seen kër L'Observateur ni xeex bu metti moo jolli diggante benn aaw ak benn ñaareel te mënees na ne lu ñàkk fayda sax moo leen boole ginnaaw coow li jolli aaw bi xottu butéel la jël xotti yaramu ñaareel bi chët da ngay seet loolu rek